yàlla diversité bi moom mënul ñàkk di jiital nag ci nuyoo bi xalif général de Tijane Cheikh Seyd Aboubacar Mouhamadul Mansour sama mag sama kilifa sama sëriñ ma jàng lu bari ci moom alquran ci sama ndaw dans les années 40 yàlla dogal itam di nuyuwaale képp koo xam ne tey moo la jaboote ci njabootu maamam bi mu wuutu tey tooge palaasam ak i woy juram yu tedd yi dañ tàmbalee ko ci Seyd Aboubacar si nag du Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu ak suñu woy juru tedd wa Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour si ba cheikhul qawmi ak woy juram wu tedd yi nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ak Dabakh ak sama sëriñ bi nga xam ne woy juram la moom itam di rakku Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh di Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib di caatu Cheikhul Hadj Malick ci doomam yu góor yi moom daal dafa mel ne daf fi fekk luñ ko waajal ba pare rek ñu ne ko bismillahi tàmbalee loolu nag ndimbalal yàlla la mbaaxu yàlla la ay jagle la ba nga xam ne fa la magam yu tedd yi yemoon rek dale ko ci Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy ñu naan ko Jamil romb ci magam turandoo baayam di doomu cheikhul xalifa ñu naan ko Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour borom daara yi romb ci magam di léppam Cheikh Seyd Ahmed At-Tijani Al Maktoum romb ci magam soppeem xaritam wéttalam ñu bokkoon ànd bu rafet ci wéyal liggéeyu mag ñooñu ma tudd di seeni mag ñoom ñaar ba mu jóge fi diggante bi Cheikh Seyd Ahmed Sy di doomu Serigne Babacar Sy nekkoon héritier doonoon soppe ñëpp ci dal ga ci teey ga ci nduru cheikhul xalifa ci néewi wax jaar nag ci suñu rakk di rakku góor gi rakku sëriñ fi xalifa bi di soppeem ma xam ci seen diggante lu bari ci lu ma mën a fàttali ko 1949 bi son papa njëkkee dem màkk ba ñibbisi kaddu ya mu indi woon ay xarit la ñu woon ay complice la ñu woon ñu tudde ko maamam ak Cheikhul Hadj Malick mu mage ma ñaari at yal na yàlla yokk ñoom ñëpp seeni leer mottali sumb xalifa bi ba ñëpp jàpp ci jàppandoo ci bu mu sotteeg jàmm ñoom ñoo ñu fi jóge itam yàlla sàmm seeni njaboot tey ñun ñooy suñuy njaboot di nuyu itam Cheikh Seyd Mouhamadul Muntaka Mbakke di xalif général des Mourides mi nga xam ne tey moom itam li mu tàmbalee rafet na te turam dafa dëppoo sax ak Cheikh Seyd Mouhamadul Muxtaar mi nga xam ne moo fi jóge mu toog palaasam al muxtaaru ci turu arab mooy ku ñu tànn ka al muntaqa ci turu arab ba tey mooy ci baatu arab mooy ku ñu tànn ka ndax kat li nga xam ne moo tax ñuy tàmbali ak yéen waxtaan bi ku dib jullit rek ci nga bokk rawatina loolu sax ma ne kuy nit ci nga bokk ndax yàlla nit a ko nit moo bind nit te Cheikhul Hadj Malick radiyallahu anhu suñu maam ñun ñëpp ñu bokk jotaay bi daan na wax ne fu nit gisee nit na ko fonke ni mu fonke boppam wala mu raw ko ndax na ko wóor ne ki ko bind moom moo bind ki mu dajal moo xam muy jullit moo xam muy beneen religion bu mu bokk fonkal ndax yàlla bind am na nag ay limite yu la yàlla tracé rëddal la ko ne la bu ko dépassé ci jëflante bi fekk jëflante bi di tegu ci ngor di tegu ci diine bismillah xanaa la nitu yàlla ka waxoon bi ñuy wax ci wàllu chia
ak sunnit chiit yi ak sunnit yi mu ne daal loola xew war na ma léegi junni at ak lu topp may sant yàlla mi nga xam ne dimbali na ma ba sama loxo taqul ca deret ja ca jota tuuru fasuma yéene nit ba jamono yi sama làmmiñ di taq ci waxee waxtaan yooyu di ci ami bàkkaar loolu mooy wane na rek ne jullit day wax lu baax te Serigne Cheikh Tidiane si mas naa dégg mu ne kenn du ne sama sëriñ bu bon ba wala sama wëllëre bu bon ba su dee surtout sëriñ ndax yaa tànn nee na ku tànn du ne la ma tànn bon na xanaa kañ nga dem ba yëg ko te dootoo ci mën dara ndax ngor foñu na la mbaax foñu na la nga war a continuer tey ñaan nag te itam ci nit dafa war di ñaanal taalibeem waaye taalibe itam dafa war di ñaanal sëriñam mbokk yi nag ci ndigalam lañ koy def ñu yéen a dégg woy juróom Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Sy radiyallahu anhu ci gan mujju gàmmoom ci àdduna ca dernier burdu ba nee na maa ngi leen di ñaan njaboot gi la doon waxal keroog ci zawiya ba jàkk jaa ngi fees del ak dëkk boobu dernier burdu la képp koo xam ne am na looy def ci wàllu kër gi wala ci diina ji ci njaboot gi te ñëwuloo waxtaan ak Serigne Babacar Mouhamadul Mansour mii ba mu joxe ci ndigal tooñ nga ma képp ku ñëw wax ak man fekk ci biir wax nga nax nga ma mel ne da nga wax ak moom tooñ nga ma na ngeen nit ñeen ñëpp yéen ñëpp na ngeen di dem ci Serigne Babacar Mansour di jëli ndigal ci moom loolu rafeta dëggu ga ca xolam ak ndeke déclaration bokkoon ci yu mujj def ku ko mooy ñal yaa tooñ sa bopp te itam ñun ñëpp li ñu war a dimbalee sëriñ bi ñun ñëpp moo di topp ci ginnaawam déglu ko te xam ne làmbutuwul macha allah làmbutuwul lu mu def rek teg na ci ci xàmmee ak ràññee ak xam-xam la ko teg ci ndigalam lañ koy def ñu yéen a dégg woy juróom Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Sy radiyallahu anhu ci gan mujju gàmmoom ci àdduna ca dernier burdu ba nee na maa ngi leen di ñaan njaboot gi la doon waxal keroog ci zawiya ba jàkk jaa ngi fees del ak dëkk boobu dernier burdu la képp koo xam ne am na looy def ci wàllu kër gi wala ci diina ji ci njaboot gi te ñëwuloo waxtaan ak Serigne Babacar Mouhamadul Mansour mii ba mu joxe ci ndigal tooñ nga ma képp ku ñëw wax ak man fekk ci biir wax nga nax nga ma mel ne da nga wax ak moom tooñ nga ma na ngeen nit ñeen ñëpp yéen ñëpp na ngeen di dem ci Serigne Babacar Mansour di jëli ndigal ci moom loolu rafeta dëggu ga ca xolam ak ndeke déclaration bokkoon ci yu mujj def ku ko mooy ñal yaa tooñ sa bopp te itam ñun ñëpp li ñu war a dimbalee sëriñ bi ñun ñëpp moo di topp ci ginnaawam déglu ko te xam ne làmbutuwul macha allah làmbutuwul lu mu def rek teg na ci ci xàmmee ak ràññee ak xam-xam la ko teg ci ndigalam lañ koy def ñu yéen a dégg woy juróom Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Sy radiyallahu anhu ci gan mujju gàmmoom ci àdduna ca dernier burdu ba nee na maa ngi leen di ñaan njaboot gi la doon waxal keroog ci zawiya ba jàkk jaa ngi fees del ak dëkk boobu dernier burdu la képp koo xam ne am na looy def ci wàllu kër gi wala ci diina ji ci njaboot gi te ñëwuloo waxtaan ak Serigne Babacar Mouhamadul Mansour mii ba mu joxe ci ndigal tooñ nga ma képp ku ñëw wax ak man fekk ci biir wax nga nax nga ma mel ne da nga wax ak moom tooñ nga ma na ngeen nit ñeen ñëpp yéen ñëpp na ngeen di dem ci Serigne Babacar Mansour di jëli ndigal ci moom loolu rafeta dëggu ga ca xolam ak ndeke déclaration bokkoon ci yu mujj def ku ko mooy ñal yaa tooñ sa bopp te itam ñun ñëpp li ñu war a dimbalee sëriñ bi ñun ñëpp moo di topp ci ginnaawam déglu ko te xam ne làmbutuwul macha allah làmbutuwul lu mu def rek teg na ci